jërëjëf sëñ Aliou Ndiaye mbokk yi ci ndigalal xaritam sëriñam soppeem ak léppam di sëriñ Mouhamadoul Mansour Ndiaye ibn Seydi Aliou Ndiaye ca sëñ Aliou Ndiaye ak it sëñ Mouhamadoul Habib Touré di xalifa alaaji sëriñ Ouli Touré borom Arafa ak mboolem ay rakkam ki nga xam ne nag mooy taaliba ba di sëñ Cheikh Diabo ci Bongre Pël ga fii ci Kaolack moo dellusiwaat di yëgle lan xew-xew diine bu mag bu muy amal muy ziara jàpp ko kañ alxames lay doon juróom-ñetti fan ci weeru mai atub 2025 bés boobu la nag mi ngi ko yëgal sëriñ Babacar Ndiaye di maamu sëñ Aliou Ndiaye di rakk ci sëriñ bi waaye di ko yëgal it sëriñ Aliou Ndiaye ibn sëñ Mouhamadoul Mansour Ndiaye ca sëñ Aliou Ndiaye di ko yëgal it Alaaji Ndiaye di borom dëkk sëñ Aliou Ndiaye sëriñ Modou Gueye ci Kasna Kaolack ñu ngi la ko yëgal Cheikh Gueye ci Bustaan ñu ngi ko yëgal di ko yëgal mboole waa kër ma fa di caam di ko yëgal Mbaye Caam di borom dëkk kër ma fa di caam ak mboolem ay rakkam imam Mbaye Silla ak Modou Ñang ak Modou Caam ñu ngi leen di ko yëgal Ibrahima Ndiaye ak Keba Sakho ñu ngi leen di ko yëgal waaye di ko yëgal mboole mu xadam yi nga xam ne ñoom ñoo aju ca kër ga ko ci mel ne sëñ Modou Ndiaye bu jom xel ak sëñ Babou Dramé ca Fass Ridouane fii ci Kaolack sëñ Aliou Ndiaye ba bu Kéré ñu ngi ko yëgal di ko yëgal it sëriñ Ali Ndiaye ca kër Séni ñu ngi ko yëgal it mboolem njabootu Keba Gueye ca Sokone njabootu Alaaji Jili Ndiaye ca Ndiaye Moussa Ndiaye waaye bés ba ñu ngi ko yëgal Jim Dramé mu xadam la ca Ndiobène Talen di ko yëgal Ablaye Ka di chef de quartier bu Bongre Pël ga Boy Dakar ca Bongre Pël ga ñu ngi la ko yëgal Massamba Thiam ca Passy Sanc ak mboole waa Passy Sanc di ko yëgal it sëñ Daara Moussa Diabo ca Dingiraay ak waa Dingiraay Jim Diabo ca Payoma ñu ngi ko yëgal di ko yëgal Baye Malick Diabo ca Wélingara Moustapha Diabo ca Wélingara ñu ngi la ko yëgal Omar Diabo ñu ngi ko yëgal ca Diabo kër Diané mboolem njabootu Aliou Fane ca kër Amady Diallo ñu ngi ko yëgal Ndey Thiam ci Ndorong Olof ñu ngi la ko yëgal Baye Ousmane Diallo ca Coyen ñoom Baato ak sëñ Bassirou Touré ca Coyen ñoom Baato Alaaji May Touré di borom dëkk Coyen ñoom Baato ko yëgal mboolem waa Coyen ñoom Baato Modou Fadi Touré ca Coyen ñoom Baato yow it ñu ngi la ko yëgal sëñ Mamad Lamine Fall di président jamaatul Ahlul Quran wa Sunna bu diwaanu Kaolack ñu ngi la ko yëgal sëñ As Gueye di président bu commune bi yow it ñu ngi la ko yëgal Ali Thioy ci Saara Jugaar fii ci Kaolack ñu ngi ko ciy woo Aliou Ndiaye ca Ndiayeen Mot Thiané moom it ñu ngi koy woo ci bés bi waaye nag ba tey Omar Ndiaye bu Ndiayeen Mot Thiané ak mboole waa Ndiaye Mot Thiané ñu ngi leen di ci woo sëñ Daara Matar Sarr bu Thiarène Taba ak sëñ Daara Lamine Dramé ci Jalañ Kaolack ñu ngi leen di ci woo sëñ Mohamed Thioy ci Ngaan Kaolack ñu ngi koy woo ak sëñ Daara Saïd Dramé bu Arafa Kaolack ñu ngi la ciy woo yow it Oustaz Babacar Diouf ca Cakalar ak mboole waa Cakalar Abdou Dramé ak Ablaye Dramé fii ci Kaolack ñu ngi leen di ci woo Oustaz Bokar Dieng ca Bambey ak sëñ Daara Omar Dramé ca Daaru Abibi Oustaz Birane Thiam ca Kër Massar ca Dakar ak Mohamed Cissé ca Touba Mbacké Abdoulaye Dieng ca Dakar ñu ngi ko ci woo moom it Alaaji Cissé ca Bamba Dala ak mboolem njabootu Jili Cissé waaye bés ba ñu ngi ciy woo Alaaji Jim Cissé ca Kër Thiendou ak waa Kër Thiendou gi yëpp imam Ousseynou Touré ca Leerane Sambou ak Oustaz Seyni Touré ca Leerane Sambou imam Mohamed Lamine Fall ca Kër Matar Souna ñu ngi ko ciy woo Amadou Fall ca Kër Matar Souna yow it ñu ngi la ciy woo di ci woo tamit ki nga xam ne mooy Aliou Sakho ca Maka Fass ak Soxna Fatou Dia ca Ndungu Thiarène di ci woo Ibrahima Sarr ca Ndungu Thiarène Soxna Jatou Dia ñu ngi la ciy woo ca Ndungu Kébé ak mboole waa Ndungu Kébé Khadim Thiam ca Passy Sanc ak ay rakkam ñu ngi leen di ci woo Adama Thiam ca Kër Massar ca Dakar ñu ngi la ciy woo yow it imam Ibra Mbaye ñu ngi ko ciy woo di imaamu Sarr Guy Murit waaye nag bés ba tey ñu ngi ciy woo Abdoulaye Cissé ak mboolem ay rakkam ci Saara Njugaari mboolem njabootu Alaaji Kebe ca Kër Serigne Xoja ñu ngi leen di ci woo njabootu Ousmane Cissé ca Saara Njugaari yéen it ñu ngi leen di ci woo Alaaji Matar Cissé ca Cilla Matar ñu ngi la ciy woo Alaaji Matar ca Sanc Baabu Yaasin yow it ñu ngi la ciy woo waaye góor gi Chérif Aydara bu Sokone ñu ngi la ciy woo ci bés ba mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñoo bokk ci xaliya bu Bongre ñu ngi leen di ciy woo programme bi nag nii lañ ko tëralee ca bés ba bu ñu xëyee dinañ ko ubbee njàngum kaamil dafa ay dogu ñaan yàlla na sunu borom bi nangu ñaan waaye dinañ fa ekkati it ay sikar ak ay turu yàlla sunu borom bi bu 9h jotee lañ koy tàmbali ba benn waxtu jot ci bëccëg bi bu jaari waxtu jotee nag ci la ñuy julli tisbaar xewlu dallu ba ñetti waxtu jot ñu amal fa conférence bu mag kan moo koy taxawe Mohamed Dabo la waaye nag ñaareelu conférence bi Cheikh Tidiane Aydara la di conférencier bu mag nekk ca Sokone bu juróomi waxtu jotee ginnaaw buñ julee tàkkusaan ba noppi ci la xalifa bi di egsee di sëriñ Mouhamadoul Mansour Ndiaye ànd ak mbooleem njabootam bu boobaa nag dañuy fab lépp teg ko ci loxoom moom mooy mottali bés bi ndax ndigal li ci moom la tukkee kon nag mbokk yi bés baa ngoog kañ lay doon 8 mai la ca Bongre Pël ga muy nag ziar bi nga xam ne Cheikh Diabo sëñ Daara moom moo ko fay amal at bu jot ci ndigalu nag ay sëriñam di sëriñ Mouhamadoul Mansour Ndiaye ibn Seydi Aliou Ndiaye ak it kan xalif Alaaji sëriñ Ouli Touré di sëriñ Mouhamadoul Habib Touré bu Arafa ak mboolem ay rakam kon nag mbokk yi ñu ngi ci woo umma islamique bi yëpp di ci woo këru diina yëpp bàyyi wuñu kenn di ci woo mag ndaw di ci woo waa Bongre Pël ga waaye di ci woo mboolem waa Kaolack bàyyi wuñu kenn mbokk yi kon nag woote baa ngoog yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm salaam ñu fekkee te tal wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu